sa jëkkeur tukki bu doon bëcc ngay entré yu goor sax rafetu asuma guddi mais bi nga nekké won ci kër gi daawa gis ndey ndey awañ ko nan fréquenté goor bu nan ñu diko fréquenté non non loolu mom commissaire mo musuma gis Di bisa arah
mané li du sa arme bi non nak mais ko le tax nga mëna fenn man des fois damay fay fenn damay impressionner de telle sorte que ne sax duma xam sax la ci def yo non seulement terrain la bo monté garde di nel di tok ci seize ndek yaangi continuer diko def ñu ne dit way nga tok di nelaw c'est parce que beut bu nelawul bu di nelaw beut ba mu tok train na genn yenn heure yi mais non so amé ben temps repos bu ndaw la nga dem tete nokku mais tu préfères comme pour courir de sipon la nek ci xalé jigen ci daw rek di taxawal rek té man fénu man fénu yalla xamna fénu ma fék la ngay nelaw ma roti te yego ko mo dugg mom ci brigade nek ci digënté bi yéwo ak so sa fétal créer nga bénn histoire non créer mo li wala ni gëd la té dama la waxtaan ak yi mëna ba yow da ngay fi gënd li man mëna man comme ko amna gënd na ñëw ba ci yow wax na man sama gënd so mëna fi nga firil mako ndax man bi nga jël at bi jël sé bel et bien que yow ya ko jël ndax man gis na la bi rocci am non sama ki bay tawon dugg ci brigade ma ngi gis mais dama fo da nga am ben soxla bu urgent wala da nga dem rebi pour japp tax wala da nga am ben fo wara dem pour yobale sa arme lool la fexon téw xam nga ni man respect na la respecté bo xam tane do jël sama arme ba ci wax dara lool kessé la dé mais man xam na na arme yow ya ko jël mais li ma la wax ni gënt la ma ñëw nak yow pour so woné frim nga frim ma gënd bi pour lool kessé la dé ci pour ma firi la jënt bi hmm dem la damay firi jënt ma gënd 10 personnes dima adresse firi gi moy hmm yow dañuy abal brigade dañ la tax parce que amo fi sa place ko ni amo xam xam côté bobu la on ban ma la yar kenen combien prends la porte ma dem ma ci buntu bi gennal sama bureau tagal fetal mo sax gennal jël sa portable prends la porte ma sax ki bi gennal sama bureau armé da ko sax légi man buñ ko bété ci yoon dama sama j'ai pas ma tambe de parler avec toi ci d'autres choses à faire mais c'est amuna ben yobante pour yow waxal ta nga gaw genn non di benen lu am solo la c'était pas ça jawat fek na ma fe nek ci bundu bi la ma fek ma do mais boko gisse ni xal la ma sala bind bi rafet na dag bi rafet na ba pare dafa gëna di wat nak diw karam gi ba mu fess del nambo xol même bu dey dox sax tuba yi mi sol dako buy ba mu fess del mu may laaj sa numéro tool da amul mëna faté on la ci xala bi dinat ko boko takké bi nga am ko ba ko mol ko xamantene bi brigade yi nek ci takal bi ami dak na jabar mais combe muso am problème xel man so am bokku daf dede doy am fuite de mémoire fuite de mémoire dede doy pour trop doy nan sangar aussi entre nous dañuy waxtaan amo ben problème dede ha kon jigéen ñoo yobu sax lam sen bi de bien jigéen ñoo yobu sax jëm bien les femmes na ko delo ci dégage ti a 30 secondes na actuellement sen éducation yépp ko commencé yaxu muy cadre yo xamanteni mu ngi jibé ci lami ñu day awami top mais nak jamm gën ay té guerre mondiale sax ci tok waxtan la mujjé ba jamm am xeyna nak
ay nit ngeen nit dina mer dina am lu ko naqadi et tout mais amna fu muy tollu faaw ñu gas lepp sul xol li gëna rafet ci fi lool ñun nak en tant que commissaire en tant que ay homme de loi suñu objectif c'est pas gis nit ki def na ñaawte frey ñu japp tej wala nit ki def na naka sudul non la ñu sanctionner non non suñu objectif aussi moy ñaan ñi gis ñuy and sék jamm bu sétane ñuy seen digënté ñu jëm xoon ñu waxtaan ak ñom bu ñu délo ci war seen xel mëna and ci jamm ak teranga mon commissaire vraiment je suis désolé yo gis na tanki ngay dox ya ngi xol lu mu gëna rafété ya ngi xol lu mu gëna baxé mais quand ay défarat relation pour sama digënté ak nday awami non c'est bon merci lolu andi ma fi comme commissaire ça il faut qu'on soit clair lolu andi ma fi je ne peux pas concevoir man nek ak mom plus de 13 ans ñu am ci ay dom xalé yu judd ba 12 ans may doga xamal ni ma xalé yi dom nañ koy jur ça je suis pas d'accord et ça me fait très mal eh merde feut ché yow soma bañé bañ na la fuk yow yaay tan yow ya so may nga nan yow war nga ma bañ yow monsieur commissaire dang ma wata bañ def gëno ma waram mo fën wo sox bu ko def tok suma xamone ki da fi ñëw mo fi ñëw damay ñëw force jakarlo yow té baaté nopi nday aw déjà ya ñaan yépp yéne commencé exagérer damel jël nga cadeau té jox mo la ko dama doon wax nga dagga ma c'est pas du respect té ici c'est pas n'importe où ci bureau commissaire nga nek fi ku fi jël cadeau ma la koy jox té kuma nopi lo da ngay nopi kuma wax lo nga mais dama cadeau silence de vie dama cadeau c'est pas à toi de me faire je me dis ce qu'il y a à faire laisse-moi faire mon travail correctement et tu me dois du respect je te respecte respectez-moi mais légon ko ci mo respecte ma damel silence de vie da ngay nopi bal mo jox la cadeau amo ak ci affaire man nga amal affaire mal wol mais de ko li wax le mako wax ba mu neex ma bo wax ton mako wax nday awa nday encore une fois de plus respecte ma fi ne pas c'est pas au marché mais meuna jox cadeau da nga bëgg wax dama bëgg wax waxal allez ci mon commissaire problème xam nga la man sama problème moy ndew mo fi pour nga may djibolé ak mom quoi problème xam nga la soxlawumako sax non waxuma ak yow problème xam nga la dafa taxaw mune carrément dom dañ koy djour dama bëgg xam kan moy bayu xalé yi ki mënuma nek ak mom presque des années ma ëmbël ko mune ma ko ëmbël lima ci wara def yeb ma def ko ci ba xalé yi djour ba am 12 ans mënuma dom dañ koy djour na wax kan moy bayu xalé yi ba paré sax man deuxième chose moy dañu wara def test ADN dañu wara def test ADN dama bëgg ñu def ko ñu xam fu mbir mi fété lolu mo fi andi commissaire mo commissaire té suma xamone sax ki mo fi man dama fi ñëw ha mënon nga ma ni defi ñom man sino duma ñëw vraiment avec tout le respect que je vous dois vraiment man xam nga ya may toñ jël nga sa kaddu wax nga déglu na la dégg na la di ma déglu sey nga ne bëggu to ci dara damel yo lay waxal mo commissaire ki dama ko sour ki doyal na sekk ci mom ma gëna doyal ci yow yow xamoo sax sa bop yow xamoo sa bop bo xamoo sa bop di nga réglé ci man yow ma la gëna sour yow ni nga bëgg may lay sey yow sey bi ma la gëna bañ ndaw yow so moytu eh damel so moytu damel yang may bëgg pousser nak il faut avoir l'habitude de respecter les gens quand même on n'est pas au marché yewit nga nek sey bi bëggoto ci lenn dara bëggotuma ci dara fekk ci na ko ci budé fitna ngeen di woté mën na la ci fekk ci bamu saf samp da fekk rek defar moma tax jom ya pas de problème dina jël lolu tek fe def sama liggéey comme lolu la ndey awal lu ñuur ci soñ ya ko ci def ndax kaddu yi bu jiputon ci yow ay dom dañ koy jur ak juro xalé kon du ngeen yegg ci fi ba crise di am ci sen fan légui nak droit la ak devoir moy test ADN yi fam ñu jublu ci nga def ñu xam fu yone ci du ñu jël gëta monsieur le commissaire man lama la waxon debu mom la lay wax tay test ADN bob
xana ma dé mais duma ko def suma déwé nak mën ngeen ko def da koy def ma dé wouté ko sa mo comme ça da koy def ha non da koy def c'est pas à toi de dire ce qu'il allait faire ne frappe plus ma table bul dor ci table bi mo comme ça ci bon disposé allez mo dem quoi ta tang sama njabot genn na ngirom yi dafa les alen ñu xol yow mo sax dawa situation yeb ya ko créé te jamm gën ay fitna nak sa yu nelaw yalla day reub ko yé li xew ni nak ya ko ray ndiam te buy nacc sa loxo lay nacc mo wax li ne weng yak ci ay xolu jambu c'est vrai dame dam koy jema calmer rek mais neexul ci xol neexul ci xol nga yoré sa jabar pendant des années am ak mom ay bande mu xey bis na la juro xalé bu doron man nit mi réagir non lay réagir il a parfaitement raison dafa perte contrôle te yak ko yobé té nak gënaaw yi fi jëm na ci dox tanku jamm mu dal li fi seuss dañ koy def moy test ADN dañuy def test ADN té dañ koy def xana ma dé wouté ko momako gënal jusqu'à présent fima tek sama tank duma ko dindi suma déwé nak bu len nexé gën def ko mais jamono ji mu toll duma ko def suma la né bim ko def di ma gëm mo xam ndax lang koy def dé wala lang koy def dund ci yow la dépendre mais man sama liggéey dina ko def jël sa sang def baye sa xel bu baax ci lima la wax duma ko mësa def fiancé dañu won dal manam ma bëgg ko mu bëgg ma ñu doon genn mak mom légui nak dañu dem ba ci biir ñu waxtaan mom mu ne bëgg na ma tak ko té may bëgg na am soxna ndax ma nek responsable def ko ñëpp bi lu amé nak ñu waxtaan ci mak mom ba déggo ci kawi kam manako man nak bala ma def lenn mom demé ñu ba ci yow ndax fi ya fi sun kilifa kon luma dugg ci lo yegul buru dara dina soxla say conseil ci yef yi ndax ya ma jitu tay lepp lu ci xew tam sa loxo lay tege lolou dal la won ba luma jël ben décision nak ben décision bo xamanteni ma ko jël sama propre ki bo xamanteni sama xelum bop la ah dama la koy paré mi ngi non bëgg na ma dal bëgg na ko nak mu tuddu mam jaar fu mu dëkk guissobel guissobel wa bëgg nga ko torop lol lu la jara hi lim ma jara mom dama la ko wax sax bari na bari na jox ma ci ben exemple rek ma lim ma jara mam jara ah jara na ma mbéj commissaire mbéjam hein mbéjam ba bay non rek ah voilà bon c'était juste pour me taquiner la touti bon li nga wax vraiment idée bu noble la té puis dama koy saluer lool moy yefu goor goor yalla deug am nga fu ngay toll soxna rek moy meuna matal te doon goor donc bo démé nak ba nga tok ñedd sa xel ba xamné yow toll lu nga ci wara meuna jël soxna bu mu ko waxé duma def lu do contant ci parce que aussi man sama fierté moy gis sama élément ñu nekk ci lu bax nekk ci lo xamanteni vraiment luy jëmele kanam sen bop la société bi et tout ba taxam li nga idée bi mo vraiment idée bu may saluer la té idée bu noble té bu nexé yalla buñ ci yeggé ciam tout ce qui est dépense mo xam ndax ciam gi la wala premier cadeau ba ci sax li ko wara défal lépp ci mariage sama poste lay jëwé
lepp teggil na la ko ay def lepp kon dama ñew rek voilà c'est ça donc kon dama ñew da def ri bac kon man mom ouma ci ben ki voilà kon kefin la fet rek bu jotay ma ñew kefin wa merci bon leg suma sañon nak lañ ci yegg nga présenté ko ma nga présenté mako ma xam ko da ñew waxtaan ak mom ko déwé après le reste mom je prends en charge parce que du nak ko sax wax bëgg na mu ñew ngeen gisante ko lo xol ko mol la dé torop kay fi ma yom fepp ha ah lolou yow la man ci jëm ma xol mol na wala mol li ma ci intéressé moy na bax ñew doon soxna ñew lolou amay doon jabar ak doon soxna bokul bokul am nak soxna la la yéné euh bu amé soxna rek raw sé mas soxna la kay taxawal bék lambar lambar ji lay bañ ak duxaan ci mbéd yi goyou motax ma bëgg doon kilifa bi ñu dina fi ñew nak nga waxtaan ak mom dox ko ay conseil ay conscience bi nga jox ko akay comme yow jangé ci ba dial nga joxe jox nga jox ñu ay kefine dal comme ni ngui défé kok mom baxna bon légui buñ joggé ci lolu dans le cadre du travail la bëgg waxtaan néwon na la arme bi sa loxo la ko tek bo gisé ma jël arme ci loxo combé jox la ko c'est parce que combé bi ngui ko yéré won da doon utiliser arme bi di ci néwol nit ay nit doolé ci menacer ay civil biru arme ala lu jinel c'est pas sûr motama jëlal ko ci loxom denk lako ni nga té arme bi pour sen sécurité mais à ma grande surprise té ñew na fekk combé yoré arme bi té imagine arme bobu lu mako fekké muy nelaw ma récupérer ko bu ko kenn jëlone lan la ci mëna jur nelaw pour la prochaine fois té def li ma wax man tank ya nga def li ma wax duñu am problème n'est-ce pas dama bëgg ci yeen moy ngeen nek nit la prochaine fois arme ko jox kenn nang ko garder ok nek na nit sax combe kay mo doy war ndax bim koy jël man jogumako mais après dama né comme ko ñoo bokku liggéey bi na ko baye ak mom pour première fois mais dootu am job suñu borom ndax lim def danser le bilil la té lu ko ci fekkon tak may propre responsabilité bi té lu mom du mom xëduma ci gadj fu do dama correct du do ni dama bëgg doon fitit borom kër motax bëggutu may problème d'accord allez demo ci idée allez merci ok et du courage ok du courage du courage